Babel saison 2 doon lu Sénégal yëpp di xaar yàlla na ñëw ak jàmm te fekk ñu ci jàmm parce que Sénégalais yi ñu bëggal seen bopp série Babel ndax li ci nekk ci ay jàngat li ci nekk ci bànneex ak humour maanaam mën a kaf mën a ree nga gis biir famille boo xam ne si ne ñëpp dañ fay nekk di am jàmm di waxtaan di kaf di ree wujja dem ba jooyale leen ñoom ñëpp ku ne jël yoonu boppam mais nag waajuru mat kilifa te ak njabootam chaque jour muy waxtaan ak ñoom di leen delloo si waat loolu la ñuy jàng série Babel ak mbëggeel bu dëggu pur et dur comme ni nga ko gisee ci ki nga xam ne si ne moo di Fatou Bintou ak Khalil Thiam ñoom ñaar ñu bëggante lool Fatou Bintou nangu koo muñal ndax lan mbëggeelam jigéen bu bëgg day jàppale borom këram ndax Fatou Bintou musta bàyyi Khalil lu metti metti dina ko jàppale lu metti metti moo ci ginnaawam Khalil doon góor boo xam ne si ne bu bëgg jigéen mën ko suturaal mën koo jàppale gis ngeen ni mu taxawoo Fatou Bintou Ndiaye lépp lu mu xam ne da koy bëggal day nekk ci loolu guddeeg bëccëg di ko dawal lu ko neex bugg dara lu ko naqari ba parfois sax mu dem ba juum def ngeen di erreur ndax lan mbëggeel gu ëpp gi mu am ci jabaram loolu ñu war ci jàngale ñun góor ñi nañ war a fonke suñu jabar nañ ko war a teralee nañ ko war a jàppalee parce que dafa bàyyi ndey ak bàyyi ñëw topp ñu kon ñun dañoo war a bàyyi ñëpp jàppale ko képp koy jàppale rek xamal ne sa jabar moo ci gën a yey ndax sa jabar dafa abandonné ñëw ci yow xoolatut kenn adduna bépp buñ taxawoon yow lay tànn ndax yow la pare pour ànd ak yow li des ci dundam lépp moo tax nit ki amoo dul sa jabar bu ñëwaatee ki nga xam ne moo di Bakir ñu jàng ci lan am jabar joo xam ne si ne da lay fitnaal guddeel bëccëg nga bëgg ko ba mënoo ko bàyyi dem ba sax mel ni da nga ko ragal parce que da nga xaw a néew dool ci kanamam da nga faible ci kanamam lu mu wax da ngay d'accord lu mu la wax nga ne waaw tax nga ànd ak moom ci lu ko neex guddi ak bëccëg dem bay sàcc di doxaan ngir lan irresponsable daf lay dab ndax ñemeetoo sa jabar moo tax góor war a jël responsabilité am ci jabaram vraiment daal série Babel bi ñu ko toppee duñ fi jukk ndax doon na série bu neex bu am solo bëri ay secret suñu bàyyi njugo ci am gis ngeen ko kilifa goo xam ne chaque jour dangaa bëgg di dajale sa njaboot bëggoo ñuy juyaloo chaque jour ñu nekk benn di àndandoo di xàccandoo di dóorandoo Princesse Thiam ñëwaat ngeen gisaat ko bëggeel dab ko muy assumer ay responsabilité am pour ànd ak mbëggeelam am jigéen ñu jóge ci àll ba ñëw yàqal ko muy maam Bambi dëddale ko ak ay mbokkam pour daw génn dëkk bi ba gis ngeen li ko ci fekk lépp ngeen gis ki nga xam ne si dem moo di Omar borom tur bu sell bi ngeen gis ko soxnaam mën a ruubeem neexal kër gi yëpp nekk ci biir série Babel kon Sénégal yi mënuñoo def lu dul yàkkamti série Babel ñëwaat kon nag sama gars yi képp ko xam ne yàkkamti nga série bi ñëwaat maa ngi lay wax nga like vidéo bi te nga wax ma sa xalaat ci commentaire yi te bul fàtte abonné da nga bind nag suñu série préférée yàlla na ñëw ak jàmm fekk ñu ci jàmm ma leen jox dig daje ci benn vidéo jaa ngeen jëf